leen ak jàmm ami site internet info actu buzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek direct président de la république mi nga xamante ne rek dakkal na fonction kii di Samba Ndiaye mi nekkoon directeur général bu Grand Train bu Sénégal nag ginnaaw décret bi nga xamante ne rek daal dina koy fësal niki tey jii nag bu ñu sukkandikoo rek ci boobule décret numéro 2022 1777 bu 17 septembre 2022 mi nga xamante ne rek dafay saytu li nga xamante ne moom la ñuy xaajalee service état yi ak lépp loo xamante ne rek contrôle la jëmale ko nag ci école privée yi ak société nationale yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci biir réew mi ak société yi nga xamante ne rek ay société publique lañ diggante présidence de la république ak prématuré bu ministre ki nga xamante ne nag moom mooy Samba Ndiaye kii di Macky Sall rek daal dina ko fay jëlee du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar dinañ leen jëf ci safo bi ak teewlu bi bu leen fàttee abonné ba sa cloche de notification ngir di am yeneen i information fi nga xamante ne rek moom mooy ci Buzz Actu Info Buzz Info Actu jërë ngeen jëf